asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di rafetlu seen ànd ak jàngat TV tey nag niñ ko baaxoo defee rek ñu ñëw ci kër gi nga xam mooy kërum njaareem gi di kër Seexul Xadim ñu ñëw fii nga xam ne nag mooy jàkka ji nga xam ne fi la daan jullee ñu fekk fi nga xam mooy Serigne Mor Diané sëñ Mor Diané nag ñu bëgg koo tàllal suñu micro rek bu ko defee mu andi ñu ay leeral ci barab bi ak sëriñ bi waxtu yi nga xam ne daana ko fi julli su ko defee ñun ñëpp ñu ànd rek teewlu ki nga xam ne mooy sëriñ Mor Diané sëñ Mor kon bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi tam ànd ak wér di nuyu mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi baax a baax a baax di nuyu sëñ Ahmadou Makhtar mi nga xamante ni mooy kilifa ak barab bi ñu nekk tey jii di nuyu sama mag ji ma fi nekkal lool muy sëriñ Moustapha Diané ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yëpp rek di leen ziyaare ak fu nu mën a nekk di leen ñaanal jàmm tey sàkku seen ñaan di tontu ci laaj bi nga xamante ni moom lañu sëriñ bii laaj muy jàkk ji nga xamante ni fi la nekk tey jii di jàkkee sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fi nga xamante ni fi la sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon jullee waxtu juróom yëpp fukki at ak juróom yi nga xamante ni moom la sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nekk fii ci njaareem jullik farata gum musa julli ci jàkka ji ñu nekk tey ji ci la daan jullee loolu nag lu jafe-jafe la ndax boo ko dee seet ci diirub jamono bi sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nekk jamono fu mu fi jullee fukki at ak juróom jullik farata fii rek la am ci njaareem muy buqaatul mubaarak ni fi pàkk bi nga xamante ni mooy pàkk bu barkeel bi sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nag ñëw fi 1912 nekk fi 1912 ba 1927 bi mu ñëwee nag ñëw rek wàcc ci pàkk bi foofu ñu naan fi virage bi fa la wàcc am fa juróom-benn weer lañ ci leen wax bi mu amee juróom-benn weer nag ci la ko tubaab bi laaj fan la bëgg a dëkk mu joxañ leen pàkk bi mu ñëw fi tudde ko Buqaatul Mubaarak di pàkk bu barkeel bi mu fi ñëwee nag jàkka ji ñu nekk tey jii la fi njëkk a sanc ki ko sanc mooy ki ko defar jàkka ji defoon ko dóor ngeer mooy Maam Laay Gay ba tey jii yàlla dogal na barkeel ga nga xamante ni moom la barkeel tudde nañ ko ab quartier fii ci njaareem ginnaaw bi nag la ko sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul defarlu ab baraagub déng ci la sëriñ bi doon jullee di ci julli ba ni 1927 bi mu fi jógee mu toogaat fi ab diir sëñ Cheikh Gaynde Fatma yeesal jàkka ji def ko tabax bii tey jii fee nga xamante ni falan wormaal def ko inox kii bi weer bi fa la sëriñ Tuubaa daan taxaw suuf si mu daan taxaw moo nekk ne diiru fukki at ak juróom yëpp yim ci daan julli farata ji yëpp fee suuf si mu daan taxaw moo nekk fee sëriñ Tuubaa nag bu mu saana julli ba pare daana ci toog bu amee jot ndax jotam dafa néewoon lool daana toog di tomb def ay tomb di ko waxtaaneek mag ñi di leen leeral ci liñ war a xam ci seen àdduna ak di leen soññ seen ëllëg ndax sëriñ bi loolu rek moo ko fi andi moo ko fi bàyyi woon leeral nit ñi niñ war a taxawee ci seen diine seen lislaam ji ak ni nga xamante ni moom lañ war a sàmme seen diggante ak seen borom ak sàmme ko seen diggante ak seen morom rafetal googu nga xamante ni moo may sëñ bi mu nekkoon ak ñoo xamante ni ci leen den daan soññi barab bi tomb yooyu ci leen karaan defe sëriñ bi nag jumaa jeereem ji moo ko tabax ba mu sotti ci kanam ñaari at wante jàkk julli farata moom fii rek la ko daan jullee julli na fa ñaari julli nag muy korite ak tabaski wante julli farata moom barab bii rek la ko daan jullee comme barab bu tedd la barab bu sedd la barab bu màgg la waaw képp koo xamante ne am nga pas-pas ñëw fi boo fi ñëwee rafet nañ njort lool
say aajo loo fi sàkk suñ borom mën na koo defal ci barkeb sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa fu mu musaana naafile ñaari ràkk rek dañ koy wormaal waggal ko dem ba defal ko màggal rawatina julli farata gi nga xamante nii moom suñ borom moo ko digoon te julli wax na la ne ba nga tëdd ne làcc bay jullee sam xel sax julli wàccu la waxantuma laa jëmm ju toll ne sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu nekk ci benn barab di fa julli jiirub fukki at ak juróom waxtu juróom yëpp kon loolu mooy yillay barab bi nga xamante ni fi la nekk tey jii barab bi nag bin ñëwee fekk nan mu xawoon a mel ne lu ràpp lu jëm ci fenêtre yi ak ventilateur yi ak lampe yeeg yëpp ak peinture bi ñun ñi ñoo ko soppiwaat ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi ci barkeb sëriñ Tuubaa kon loolu mooy yillay jàkk ji yi nga xamante ni fi lañ toog tey jii li si des nag mooy bërëbu siyaare yi ñu ngi ci biir muy baytul kitaab boo ànd ak sëñ Mustafaa ñaan mi daan la ko wan baytul kitaab fa lañ denc bagage sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp boo duggee si kees gi rek am na table boo xamante ni moo lay wan jëmmi barab bi def nañ ko ci anglais def ko ci français def ko ci arabe mooy waral wane li nekk ci biir barab bi lépp muy gaal yi nga xamante ni moom la sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yóbbu woon ci tukki bi muy fanweeri gaal ak lu teg alquran rek moo nekk ci biir gaal yi tamit alquran ji ci nekk muy ñeent fukki kaamil ak juróom yoo xam ne mooli naari la ak juróom ñetti fukki kaamil ak ñeent loo xamante ne xatti yeddi la maanaam moomeelu sëriñ bi la woon moo nekk ci biir gaal yi te li ci gën a yéeme na ko sëriñ bi bàyyee woon dara sikku si benn këyit bu ci xotteeku amul parfum sikki bi nga xamante ni moom la sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan def boo ubbee gaal yi moo ciy xeeñ ba léegi te gaal yi tamit lépp benn yàpp la sëriñ bi moo ko daan yëkkatil boppam waaw am na fa ñaari satala ñaari këllu dénk ak këllu weñ am na fa benn satala boo xamante ni ci la sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan jàppe ak fi nga xamante ni fi la sëriñ Tuubaa daan teg tànk yi di jàpp njàpp mi sotteeku ci biir am na fa lal boo xamante ni tamit ab lal boo sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan teg alxuraan ji la am na fa lu naan lampe fatafoor moom tam maa nga fa ci la daan def sondeel yi di ci leerlu am na fa desitu basang goo xamante ni sëriñ bi moom la daan lal fële ci Bayti Rasuul daañ ci toog basang gi bu ngeen demee da ngeen ko gis foofii nag fi la sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan liggéey xasiida yi nga xamante ni moom la sëriñ Tuubaa binde njaareem barab boobu wax nañ ne moom la fa la daan binde barab bi nag defar nañ ko defar bu mucc ayib yeesalaan nañ ko comme ni ma war a méngoog jamono wante suuf si nga xamante ni moom la sëriñ bi daan toog noonu lañ ko bàyyi ci biir bu ngeen demee moom tam incha allah da ngeen ci teg seen bët li si des tey mooy néegu seng bi nga xamante ni moo dend ak baytul kitaab foofu moo doon jàkka ji moo nekkoon fii laataay sëñ Seex Gaynde Fatma di tabax jàkk ji ñu koy wëlbati ko di ko yóbbu foofu fi la fa la photom bu siiw boobu nga xamante ni moom rek la maye da nga xamante ni njëriñ la ko photo wante fii jàkk ji la ko photo waaw bu ko defee nag la nga xamante ni moo ci des muy Bayti Rasuul fa la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama gane si woon fukki fan ak juróom mooy sababu fukki at ak juróom yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am fii ci njëriñ nga xamante ni nee na benn bis bu nekk dama koy barkeelum at Bayti Rasuul nag doon néeg boo xamante ni néeg bu tedd la néeg bu sell la néeg bu màgg la néeg boo xamante ni laaj na worma yu mag a mag a mag ngir ki nga xamante ni moo fi ganepte woon sëñ Tuubaa rawatina sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moo fi daan dugg xalwatu di fa wéet ak boromam lépp lu mu bëgg a musaana diisoog boromam ci néeg boobu lay dugg daana fa am ay fan yoo xamante ni nit du ko teg bët bu dee julli si jàkk fu nodde nag moom mu ñëw ci jàkk ji wante bu dee ñëw ci jàkk ji dañ koy defal benn xaraafal boo xamante ni yëkkatil ko seng yi ba kenn du ko gis dana julli fii muy jullee ba delluwaat te kenn du ko gis nga xamante ni xalwatu bi day mat rek mu doog a mën a génnaat kon njaareem day pàkk boo xamante ni pàkk bu wormoo la wax pàkk boo xamante ni bu nu war a wormaal la pàkk boo xamante ni bu tedd la pàkk boo xamante ni benn la ci kaw suuf kon ñun waa njaareem laa jiital war nañ koo gën a xam gën koo waggar
gën koo fonk gën koo safoo gën koo faale rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biti di ko dégg comme nii ngeen def nga xamante ni da ngeen koy tisaare lu am solo la ndax bëri na ñoo xamante ni bëgg nañ fee ñëw wante xamuñ ko wala bëgg nañ fee ñëw wante xamuñ fu ñuy jaar waaw muy barab bi nga xamante ni moom la sëñ Moussa ñaan mi nekk ak sëñ Dan ak barab yi nga xamante ni moo nekk ci biir kër gi yëpp kon nan gën a sàmmwaat gën a warmaalaat njëreem te gën koo fonkaat gën koo joxaat dayo bu nga xamante ni képp koo xamante ni jóg nga ngi ñëw ngir sàkk fi ndimbal rafet nañ njort ne ndimbal loolu moom boo ñëwee suñu borom mën na la ko fajal ci barkeb sëñ Touba ndax pàkk la boo xamante ni pàkk bu tedd la ndax fi la sëñ Touba àggalee liggéeyam bi fi la dégg jaajëf ji waaw sëñ Touba ne fi la ma summi la yére ya ma solal ma yére wurus yóbbu ma sama pays sama borom ya kon foofu tuuti muy barab bii nga xamante ni moom la sëñ Moussa ñaan mi nekk foofu la sëñ Touba wujjee boromam waaw muy barab bu tedd nag néeg boo xamante ni bu mu saana wax sama néeg ba foofu lañ koy wax waaw kon ñu ngi si barab yoo xamante ni barab yu gën a war a fonk la yoo xamante ni barab yoo xamante ni luñ ko fonk doyut waaw kon daal sëñ bi xam naa ne loolu mooy boo amul beneen laaj loolu mooy li nga xamante ni moom si tënk rek waaw muy barab bi nag barab bi fekkuñ ko nii waaw fekkuñ ko nii waaw yeesal nañ ci yeesal yoo xamante ni lu mu gàtt ak àgg na 60 millions wala lu mu ëpp ko waaw paas na ko sax te ku fi daan ñëw fi tey jii da nga xam ne fii kat ñi fi nekk fonk nañ ko jox nañ ko war ma fas nañ yéene nag yokk lépp luñ fi doon def fas nañ ko yéene bu doon fukk fas nañ ko yéene def junni incha allah fas ko yéene ànd ak nag mbokki taalibe yi rek lañ ko àndal ak pas-pas bi nga xamante ni moom lañu suñ borom defal ngir ñu mën a am yéene liggéeyal sëriñ bi ci pàkkam bu tedd bii ba nga xamante ni képp ku fi teg sa tànk da nga xam ne fii la sëñ Tuubaa dëkkoon incha allah loolu daal lañ amoon ci kàddu yoo xamante ni doon nañ ko rotal jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu